أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ حضور لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتينا بالظفر mbokki ci yàlla mbokki daayiratul ihsaan seen mbokk seen xarit seen soppe seen àndandoo ci yàlla Cheikh Ibrahim Niang gën a siiwee ci Cheikh l'Islam mooy nuyu képp kenn ci yéen nuyoob lislaam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñëwaat nañ ak yéen beneen yoon ci suñ dars yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ak yéen muy jàll ci groupe bi daayira bi. tey ñu bëgg a jël matnul ashmawiya tàmbali woon nañ ko fi ba jot ci am juróom-ñetti dars tey mooy suñ juróom-ñeenteeli dars incha allahu muy dars boo xam ne dañ ciy jàng farataay julli ak i sunnaam ak ngëneelam ak yiñ ci sib waaye bala ñu cee dugg maa ngi fàttali sama bopp di fàttali mbokk yi ne dars yi fi passé yëpp buñ xoolee danañ gis ne mu ngi doon jàngal nan la ñuy waajee pour mën a uy ji ooteeb yàlla bi nga xam ne mooy julli nan la ñuy waajee pour mën a joxe farate ji nga xam ne mooy ñaareeli ponk ci ponk lislaam yi di ponk boo xam ne ponk bu mag la bu la neexee ngeen mooy ponk bi gën a mag ci ponk lislaam yi niñ koy war a waajee nag itteel lool bépp jullit boo xam ne mat na mukallaf te am xel kooku war na ci moom mu xam laab àggee ci aju yëpp loolu yëpp nag jàng nañ ko fi ci dars yi weesu commencé ko ci yi nga xam ne mooy firi njàpp asbaab yi ak ahdaas yi yëpp jàng nañ ko maanaam sababi toj yi nga xam ne ñooy dégg nga sabab toj ak yi nga xam ne ñooy toj njàpp ñoo koy firi dégg nga directement yooyu jàng nañ leen jàng nañ ndox yi nga xam ne ñoo laab ndox mi nga xam ne moo laab te mën a laabal naka noonu jàng nañ xeeti ndox yëpp dégg nga jàng nañ njàpp jàng ay farataam ak i sunnaam ak i ngëneelam jàng sangu farata ñenn ñi di ko wax sangu set moom it jàng nañ ay farataam ak i sunnaam ak i ngëneelam tiim naka noonu jàng nañ ko jàng ay farataam ak i sunnaam ak i ngëneelam jàng charte yi nga xam ne mooy chartaay julli muy charte yi wér yi ak charte war yi yëpp jàng nañ leen dars yi weesu yëpp yii lañ ci doon jàng buntu yii ci li ma fàttaliku lii yëpp nag boo ko seetantalee da ngay gis ne julli lu itteel la ndax waajtaay wu rëy wi nga xam ne
moom lañ ko war a waajee dëgg-dëgg ci ngay xamee ne lii lu màgg la ci yàlla, lu rëy la ci yàlla, luñ war a sonne la, lañ war a ittewoo la. kenn ku ne ci ñun war na koo xam, war na koo maîtriser, war naa xam ay farataam, xam sunnaam, xam ay ngëneelam moom julli, xam itamit laab ak xaajam yu uutee seeni farata, seeni sunna, seeni ngëneel, ndax soo ko xamul doo xam seeni atte, ndax attey farata yeeg atte sunna yi duñ benn. ku juum ci farata xam nga ne la cay atte bokkut ak ku juum ci sunna la cay atte. moo tax ñu bari dañuy xeeb yu mel ni muqaddimaat yi, ñu bari dañ koy xeeb di wax ne jàngoon naa téere bi nangam, ba tax duñ ko nafat niñ ko war a nafatee ngir xeeb ko. fekk mbir la moo xam ne lu jar di nafat la waxtu wu nekk, lu jar di jàngat la waxtu wu nekk. waxtu wu nekk dañ ko war di muraajaa, waxtu wu nekk dañ ko war di jàng, dañ ko war di nafat, dañ ko war a mokkal, dégg nga, saa su nekk, ndax doomu adama xelam dafay fàtte daf ko yomb, jaxase daf ko yomb. kon luñ war a sonne la. ñu bari ci ñun nag mën nañ koo romb nii ci ak njàng, waaye ndax ñu ngi koy romb ci ak jëfee, foofu la wax ji nekk. xam-xam du loo xam ne boo fekk ubbi woo téere doo ko mën a wax. xam-xam mooy loo xam ne dafay nekk ci sa bopp. ñun ñëpp nañ góorgóorlu ci liñ fi jàngagum ñu mokkal ko, maîtriser ko. ñu ko mokkaloon yi tamit gën koo muraajaa, dégg nga, gën koo mokkal rek dafay gën a baax rek. kenn ci ñu bañ a tayal, ndax suñ mbiri àddina yi dañ ko maîtriser bu baax. kenn ku nekk ci ñun luy xéwénal mbiri àddinaam xam na fan la koy lijjantee, xam na nan la koy lijjantee, xam na ko. waaw mbiri diine nag, lu aju ci suñ mbiri diine nag, moom lañ ñu bari di négliger. waaw am na ñu bari seen mbiri diine teewoowuñ pour xam ko. laab xamuñ ko, waxuma laa nag julli. te ku xamul laab boo jullee du wér. waaw moo tax war nañ cee góorgóorlu bu baax. ni ñuy ittewoo suñ mbiri àdduna, nu ko raw lañu war a ittewoo suñ mbiri diine. nu ko raw lañu war a ittewoo suñ mbiri diine. kenn ku nekk ñun mën naa xëy di oote rek, di oote fu nekk di laajte lu mu soxla, ndax xam na ñami oo. bu soxlaa dara xam na ñan lay oo pour laaj leen ndax am nañ ko, dégg nga. bu soxlaa dara xam na yan barab lay dem pour jëndi ji ko. bu soxlaa dara lu mu war a defar xam na yan barab lay dem pour defar ko, xam na ñen ñoo ko moo defar. ñi borom xam-xam yi nag ñu ngi fii, jàngalekat yi ñu ngi fii, waaye ñeneen ñi oo pour waxtaan ak ñoom ci xam-xam est-ce que bëri nañ. ñi leen di oo pour jàng ci ñoom xam-xam yi est-ce que bëri nañ. ñi oote pour lijjanti seen mbir diine est-ce que bëri nañ. moo tax war nañoo bàyyiwaat xel bu baax ci loolu, ci ittewoo suñ mbir diine, ci jàng ko, ci xam ko, ci maîtriser ko. loolu maa ngi ko bëggoon a fàttali suma bopp, fàttali ku mbokki taalibe yëpp, bala ñoo dem ci bunt bi nga xam ne moom lañ war a jàng tey incha allahu. muy julli, muy lu am solo. bokk na ci soloom gi moom julli, pour nga xam màggaayam. mboolem sha'airi islamiya yi bi ko yàlla di farataal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa yónnee ci moom jibril wàcc indi alquran, dégg nga. borom bi di farataal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam farata boobu sëf julli yàlla dafa invité yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rañaanee ko. mu
def isra jugee Makka dem Baytul Maqdis def mi'raaj mooy tukke kaw gi bu fekkee sax kaw la waaye waxin la dem ba ci asamaan yi benneel dem ba ci asamaan yi dégg nga ñaareel dem ba ci asamaan yi ñetteel dem ba ci asamaan yi ñeenteel dem ba ci asamaan yi dégg nga juróomeel juróom-benneel juróom-ñaareel dem ba mustawan dem ba arsh dem ba kursi dem ba sidratul muntaha dem ba aljana dem ci ay awalim yoo xam ne gis na fa xaali yi nga xam ne mooy xarakaat yi nga xam ne moom la ñuy def ci julli gis na malaaka yoo xam ne ñoo taxaw rek di jaamu yàlla seen jaamu yàlla taxaw la gis na malaaka yoo xam ne dañoo rukkoo di jaamu yàlla seen jaamu yàlla rukkoo la ñoom dañuy rukkoo rek duñ jugee mukk ci seen rukkoo bi da nga ña taxaw duñ jugee mukk ci seen taxaw ba ña rukkoo duñ jugee mukk ci seen rukkoo ba gis na malaaka yoo xam ne dañuy sujjoot rek loolu mooy seen jaamu yàlla noonu rek la ñuy nekkee duñ ci jug mukk dégg nga mu gis xaal yooyu yëpp dégg nga moom yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy xarakaat yi julli dem ba jàkkaarloo borom bi subhanahu wa taala gën a jege yàlla da nga xalak ñaari koccam ya dem ba foo xam ne kaw amatul ma ne ma dañ ko wax kaw amatul dara xamatut delloo na li nekkoon ci jëmmam ci suuf mu delloo ko suuf lu nekkoon ci jëmmam ci ndox mu delloo ko ndox li nekkoon ci jëmmam ci ngelaw mu delloo ko ngelaw dem ba génn mboole mi kainaat yi foofale lañ farataale ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga sha'ira bi mandargal islam bu mag bi ponk bu rëy bi di julli mi loo xam ne danañ ci xamee màggaay yi julli yonentu ñibbi si jógee ci rañaan gi Jibril ñëw wan ko ni ñuy jullee fekk boobu daan nañ julli ñaar rakk ci suba ñaar rakk ci guddi maanaam ci bëccëg ñaar rakk ci bëccëg ñaar rakk ci guddi waaye nag farata yi nga xam ne mooy julli juróom moom ci rañaan gi lañ ko farataal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam comme ne nga ko xamee mu doon juróom fukki julli yu bàggante diggante borom beeg yonent Yàlla Musaa ci bu mu ko laajee lu la sa borom jox mu ne ko juróom fukki julli mu ne ko dellul nga ñaan ko mu wàññi ko sa xeet duñ ko mën dégg nga yonentu di bàggante di dem ak ñëw ba mu des juróomi julli mu ne ko fi mu ne nag moom xeres naa dem ci sama borom li sàkk ci moom pour mu wàññi bàyyi ma rek ñu dem dégg nga loolu ba tey ku julli waxtu yu juróom yoola juróom fukk ngay xam dégg nga ndax loolu la borom bi subhanahu wa taala wax nee na man sama wax du soppeeku def naa ko képp ku julli dégg nga benn julli daan la ko defal ko nga mel ni ko julli fukki julli ba loolu ba juróomi julli yi mooy taxawaayu juróom fukki julli yooyu kon noonu lañ wàccee ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ farataalee ci moom julli ma ne mbokk yi julli nag mooy jokkoo bi nga xam ne jaam bi dana ko jokkoo boromam jokkoo bu jege jokkoo bu jege doo ko am mukk lu dul yaa ngi koy amee dégg nga ci julli da nga amee ci julli jokkoo boo xam ne da nga jokkoo ak borom bi subhanahu wa taala dégg nga direct dara nekk sa diggante moom boo ne allahu akbar yaa nga jàkkaarloo ak moom yaa ngi dégg nga bu fekkee ne sax yàlla dimbale na la ba nga xam dëgg la mooy julli dégg nga te loolu mënoo koo xam lu da nga am ab sëriñ mu téye ci sa loxo di la yar ba nga jeex ci pay yàlla bi ba mu lay yar di la yar ba nga jeex ci melo yàlla yi mu lay yar di la yar ba nga jeex ci tur yàlla yi xàmmee feeñuwaay pay yàlla bi jëmm ji xàmmee feeñuwaay melo yi xàmmee feeñuwaay tur yi xàmmee mboolem mandarga yi nga xam ne mandarga lislaam bu ci nekk lan la taxawee ci pay yàlla bi su boobaa ci ngay xam dëgg-dëgg julli màggaayam mooy lan dégg nga rëyaayam mooy lan mbokk yi kon
nañ ko sonnee waajtaay bi nga xam ne nag moom laa wax ne moom lañ fi doon jàng boobu ba léegi muy jàpp ak sangu set ak tiim dégg nga ak yañ koy defee ak seeni farata seeni sunna seeni ngeneen loolu war nañ ko ittewoo ndax lu itteel la ndax ñun ñii koo ci xam ne sa buuram réew rek daf laa invité woon wala ab audience nga war a dajeek moom da nga préparé xam nga ne da nga góorgóorlu ci set wecc da nga góorgóorlu ci sol loo xam ne jàpp nga ne moo gën a rafet mbaa mu gën a foor ci li nga am ci ay koddaay da nga fexe mel noo xam ne dëgg-dëgg da nga mën a dem ci barab boobu nga xam ne da nga ko jox yaa ngi ko jox gëdd yaa ngi ko jox xàq bi nga ko war a jox da nga ko jox bépp xàq boo xam ne rek war nga ko jox da nga ko jox ku war a dem ci jotaay boo xam ne jotaay boo fonk la da nga waaj ku war a dajeeg koo xam ne koo fonk la ku rëy la ci yow ku foor la ci yow koo bëgg la da nga am noo waajee am na ñoo xam ne asi ndaw rek la ñuy bëgg waaye danañ ko waajtaay woo xam ne nii pour rek ndaw si bëgg leen pour rek mu naw leen pour rek mu fonk leen pour rek mu am fu mu leen teg pour rek mu yaakaar ne kii day mooy waaja kii dara la kii mën na kii xam na kii nangam kon ku bëgg yàlla bëgg la ku bëgg yàlla fonk la ku bëgg yàlla gërëm la yow boo waree daje borom bi subhanahu wa taala soo waree joxe sa farata bi nga xam ne dañ ci jox ko moom noo war a mel noo war a waajee mbokk yi loolu war nañ koo itteel war nañ cee bàyyi xel ndax loolu moo gën a yeey kon liñ fi jàng yëpp ci wàllu laab nañ ko xam nañ ko maîtriser buñ ko caaxaanee ñu bëri nag dañ koy caaxaane di ko xeeb te fekk lu rëy la damay wax ma ne am na ñoo xam ne ñu ngi ittewoo yeneen xam-xam di ko laajte te fekk xam-xam yi gën a itteel yi gën a nekk farata ci ñoom pour ñu jàng ko xamaguñ ko ndeysaan maa ngi fàttali ko benn bés toog nañ ci jumaa ji ñu toog suñu sëriñ suma cheikh murabbi mawlana cheikh talmid wala abdullahi radiallahu anhu wa an cheikhihi mawlana cheikh ibrahim radiallahu anhu ci roon fenêtre am ba ndeysaan fa mu daan toog noonu ci jumaa ji mooy fa ñu toog rek ñu xam li may wax xam nañ suñ barab ba ndeysaan benn jaami yàlla agsi fa ñuy waxtaan mu laaj bi mi ngi jëmoon ci wàllum yonentu yàlla Musa alayhi salaam laaj waajuram la doon laajte nu mu tudd ak yu demee noonu daal sëriñ bi ne ko farataay njàpp yi ñaata la muy déngi ba mu yàgg mu ne juróom-ñaar mu ne ko ban ak ban la mu jaawale jaxase sëriñ bi ne ko yow li tax ñi ñëw ci jumaa ji sax maîtriser googu li nga war a waajee pour ñëw ci jumaa ji sax xamaguloo ko ngay toppatoo yeneen li ngay toppatoo ne dégg nga duul atte boo xam ne da nga ci jaamu yàlla xam ko baax na nag dégg nga waaye nag lii moo gën a itteel day leen jiital li gën a itteel li gën a itteel mu ne ko góorgóorlu ci nga xam nooy jàppee xam farata yi xam sunna yi xam nga ne góorgóorlu jàng julli jàng noo jaamoo sa borom loolu moo gën ci yow ndeysaan kon yooyu war nañ koo gën a bàyyi xel julli mën a mooy ponk ñaareel ci ponk lislaam yi nga xam ne ci la lislaam tabaxu mooy ponk bu ci gën a mag bu ci gën a itteel ndax nim mel moom julli ci lislaam mi ngi mel ni rek ni bopp mel ci jëmm mbindeef mi muy dund mën nañoo dagg ab cër ci jëmmam te du ko teree dund waaye keroog buñ daggee boppam
dégg nga keroog ab dundam di jeex. julli noonu la mel dégg nga ci lislaam te mooy li nga xam ne moom la yàlla di njëkk a laaj ëllëg su xewenee rek lépp xewen waaye bu baaxut bu xewenut lépp yàqu kon war nañ ko itteel bu baax moom war nañ ko itteewoo bu baax moom julli war nañ ko itteewoo bu baax moom julli mi ponk boo xam ne di farata joo xam ne du wàcc jaam bi mukk jullit bi mat mukallaf am xel julli du ko wàcc mukk moom kay xanam bu mu mun di toll rek danañ ko jàngal xanam boobu nan la ci war a jullee ngant lu mun di xam danañ ko jàngal ngant loolu nan la ci war a jullee waaye julli moom du ko wàcc julli du ko wàcc mukk moo tax borom bi subhanahu wa taala digal ñu ne nañ ko wattu nañ sàmm waxante ak moom xaafizu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitina na ngeen wattu julli yi na ngeen wattu julli yi da nga na ngeen wattu julli gu diggu dooma gi julli gu diggu dooma gi kon na ngeen taxawal dégg nga na ngeen taxaw temm ci joxe farata ji nga xam ne mooy julli na ngeen ko xamal ci xanam bi mu gën a rafetee na ngeen ko taxawal te bu ngeen koy taxawal na ngeen ko taxawal ci ak ragal yàlla ak toroxlul yàlla dégg nga muy loo xam ne yàlla daf ko digle ci mbooloo borom bi subhanahu wa taala dafa digle ci mbooloo daf ko digle ci mbooloo sàkkal ko ay waxtu inna salata kanat alal muminina kitaaban mawqutan dégg nga julli farata la boo xam ne yàlla ko farataal ci way gëm yi mu ne muy farata joo xam ne dégg nga yàlla daf ko sàkkal waxtu julli yi dañoo am ay waxtu wi nag jara sàmmwante lool jar di waajal lool balañ cee agsi waaye bàyyi ba waxtu wi agsi ngay kër yi nekkee ci leneen ba waxtu wi dégg nga génn nga soog a nekk foofu di fay loolu dëgg loolu gàcce la ci bépp jullit bu mën waaw képp koo xam ne amuloo ngant loolu gàcce la ci yow ngant li nag mooy ngant lu sharia nangu waaye duut saggan ba sa xol seet toog ba mu neex la nga ñàkk koo sentir rek dégg nga nekk ci la ngay nekk ca waxtaan wa nekk ca grand place ba mbaa nga nekk ci kanami télé ba mbaa nga nekk ci téléphone ba mbaa nga nekk ci yenn ay caaxaan mbaa nga nekk ci ab jotaay dégg nga boo xam ne jullee ko gën a nekk farata ndax julli dara gën a ko doo farata ngi nekk ci loolu dégg nga ba waxtu wi génn loolu képp koy def am nga bàkkaar dégg nga loolu benn bàkkaar gënu koo rëy moo gën a rëy ci bàkkaar yi yéexee julli ba waxtu wi passé loolu képp koy def te defoo ko ci ngant am nga bàkkaar moo tax nañ bàyyi xel ci loolu bu baax te waxtu yi dañoo am xaq Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu jàngale na mu ne xuququn lil awqaati wa xuququn fil awqaati dafa am waxtu yoo xam ne waxtu wi dafa am xaq yoo xam ne kon dafa am xaq yoo xam ne waxtu wi moo ko moom am xaq yoo xam ne dañ ko war a def ci dégg nga ci waxtu wi li nga war a joxe ci waxtu bu la waxtu bi faatee mën nga koo joxe kooku moom joxe nga xaq ji lan la ca waroon def nga ko mooy joxe nga ko waaye waxtu wi nga ko waroon a joxe moom faat nga ko kooku xañ nga ko xaqam te waxtu yi ay mbindeef yàlla lañ comme ñun te gannaaw ay mbindeef yàlla lañ comme ñun
war nañoo sàmmanteeg seeni xaq ba duñ leen ko xañ ndax loolu tooñ la Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mi ngi nettali waajoo xam ne ku fonkoon julli la waaye mu tardé julleeg suba ay yoon benn bés mu tëdd gént gis ci asamaan si ay weer yu bari yu weex tal yu leer nañ benn weer moom mu ngi ci pegg ba ñuul kukk mu koy xool di ko xool di jaaxle ci weer bi moom lu tax mu ñuulee nii yeneen weer yi ñoom leer nañ rek weer wi ne ko njëru nga may xool yaa ma ko def lii yëpp yaa ma ko teg yaa ma tooñ ndax yaa ma xañ sama xaq yaa ma xañ sama sama leer yaa ma ko xañ nga ma leer gi yaa ma ko xañ de sama ñuulaay bi day yaa ma ko teg de ndax yaa ma xañ sama xaq te nag du ma la ko baal fekk jubbanti woo ko du ma la ko baal fekk bàyyi woo ko soo ko bàyyiwul danaa ko layoo ak yow ci kanami sama borom waa ji tiit yow xam ne pay yàlla bi mooy wax ak moom mu tuub dellu di sàmmanteeg waxtu dégg nga tuub dellu di sàmmanteeg waxtu yi kon julli dafa am waxtu nañ sàmmanteeg waxtu yi julli yàlla daf ñoo digal ma ne nañ ko def ci mbooloo war ka awma ar-raaki'iina la wax ñu koy defee ci mbooloo ma koy def di ànd ak mbooloo waaye toog sa kër rek yow kenn maa nga toog sa place yow kenn ku nekk néegam ci ab ruqam toog ci place bi jàkk jaa ngi nii nga war a tëj place bi dem mbaa nga war a tëj kër gi dem mbaa lépp looy def nga bàyyi ko dem ci mbooloo mi nga nekk ci ab ruqu këppal fa jug dégg nga waxtu wu ne nga nar a nekk ci loolu kañ ngay julli ci mbooloo moo tax war nañoo bàyyiwaat suñu xel ci loolu bu baax waxtu yi bu jotee nañ tëj place yi nañ bàyyi lépp luñ doon def nañ teg lépp luñ doon def ndax daf laa wax ne la allahu akbar mooy yàlla gën a màgg loolu nga yaakaar ne dara la loolu nga nekk yaakaar ne loolu dara la yaakaar ne lu lay jëriñ la du la jëriñ tus yàlla dégg nga topp yàlla lay jëriñ bàyyi loolu teg ko nga dem topp yàlla te ñëw dégg nga allahu akbar loolu lay firi ci kii def le ci xaqi aarifi na moom képp koo xam ne aji def le nga yaa ngi def le am na leen lu fi nekk leneen lu dul yàlla ngi lay wax ne la allahu akbar yàlla rek fi nekk dara nekk lu dul moom ndax munoo wax ne allahu akbar yàlla gën a màgg lay firi allahu akbar yàlla gën a màgg loolu xaam yi ñoo koy wax waaye dégg nga aarifina billahi ñoom dañuy wax ne lépp luy aji defle dégg nga di defle yàlla gën a màgg loolu dégg nga ndax defle rek la ndax dara nekk fekk moom luy màgganteeg moom newu fi kon julli ci mbooloo julli ànd ak laab laaya jooju ca suratul maida yaa ayyuha alladina amanu iza qumtum ila lsalati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaa'iti aw lamastum annisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsaxu bi wujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu llahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun laaya la joo xam ne mu ngi jàngale waajtaayu julli yi nga xam ne moom laa fi doon wax sànq yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko gën a leeralal gën ko faram fànce borom xam-xam yi ñëw gannaawam leeralal ñu jàngale yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam googu séparé ñu farata yi ak sunna yi ak ngëneel yi borom bi subhanahu wa taala di wax ne ku ci war a taxawal julli te amee toj mu ndaw na nga dem jàppi raxas say xarxanam dégg nga say loxo dégg nga ba ca conc ya masa sa bopp raxas say dégg nga say tànk ba ci dajoor yi ku ci amee toj mu mag na dem sangu ji farata ku ci feebar mbaa nga nekk ci tukki dégg nga wala sax dem joor dikkal la wala nga dégg nga jonjog dégg nga jigéen ña te xamuloo dégg nga ndox dégg nga
ku ci laal jigéen te amuloo ndox na nga tiim ci pàkk bu laab booy tiim na nga masaa sa xar kanam ak say loxo lii nag mu ne yàlla santul la ko mukk ngir ne daf laa bëgg a teg coono dégg nga déedéet waaye nag daf laa bëgg a laabal rek bëgg a mottali xéewalam ci yow ngay continuer di ko sant ci gàttal ci tënk bu ñu ragal to mu gën a gudd ñu gën koo détaillé kon nga déggee ci ne ku amul ndox mbaa am nga ndox waaye mënuloo koo jëfandikoo ndax am na ay ella yu tax te loolu téere jàngal nañ ko te dañ ko gën a jàngale ci téere yi di ñëw incha allahu war ngaa mën a tiim waaye du na nag tiim dañ laa wax ne la saa yu la neexee bu la neexee da ngay jàpp bu la neexee nga tiim déedéet du noonu boo demee ba jàpp të amuloo ndox mbaa am nga ndox waaye ndox mi nga xam dégg nga mënuloo ko jëfandikoo xaj na feebar a tax xaj na boo ko jëfandikoo yaa ngi am sax mala boo nekk ak même bu dee ab dawkat la ab bowkat boo xam ne boo fekkee nga boo jàppee ndox mi mun naa mu dee ak mar dégg nga jox ko te tiim soo amul meneen yu mel noonu comme ni nga xamee ne noonu la ko téere yi jàngale dañ ko jàng ci kanam waaye tiim daal li ma bëgg a wax mooy duwul loo xam ne dañ koo xemele ak sangu mbaa ñu xemele ko ak njàpp déedéet bu ndox ñàkkee la dégg nga te yëkkatiwut toj moom tiim dégg nga yëkkatiwut toj boo tiimee joxe sa farata soo paree toj mi dafay dellusiwaat dégg nga mënoo coo joxe beneen farata lu tudd ngaa tiimati rek dégg nga kon yooyu ma ne nañ ko gën a itteewoo kon julli dafa am waxtu dañ koo digle ci waxtu wi digle ko ci mbooloo mi digle ko ànd ak laab ak ay dégg nga chartam yi nga xam ne mooy ay chart yi waram dégg nga yii de dafay dugg ci chart yi dégg nga wér yi dégg nga ndax taawatu xadas ak taawatu xabas ci chart wér yi la bokk kon mbokk yi jullee ngoog di loo xam ne yàlla moo ko digal ay jaamam way gëm yi la wax way gëm moo tax way gëm yi rek ñoo mën a julli wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiina julli lu diis la lu dul ci ñi ragal yàlla rek ñi toroxlu yàlla ragal yàlla bëgg yàlla ñooñu rek la julli xoyof ci ñoom ñooñu rek mooy ñi nga xam ne dégg nga waxtu bu jotee rek duñ am benn problème dañuy xam ne dañoo war a bàyyi lépp seen gannaaw ñu jóg joxe waxtu wi waaye ñu ci des dafay diis nga gis ñu tayal yaram bi diis ñu yéex xaar ma xaar lii xaar ma xaar laa xaar ma xaar lële xaar ma xaar lële dara ñeme yàlla rek moo tax borom bi subhanahu wa taala di tëkku di wattandikuloo gu tat ñi nga xam ne ñu ngi caaxaanee julli dégg nga fa waylun lil musallina alladina hum an salatihim saahun ca suratul maun dégg nga mbugal war na ñeexal waaye julli ña nga xam ne dañuy dégg nga sàgganee julli yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne man taraka salata mutaamidan faqad xabita amaluhu képp koo xam ne ngaa bàyyi julli fekk yaa ko tay ngay yéexi julli baa nga ba ko te yaa ko tay mu ne say mboole mi jëf yu baax dafay mabbu mbokk yi kon julli lu jara ittewoo la lu jara toppatoo la lu jara taxawee la mu bëri njëriñ lool bu fekkutoon ne sax bu taxutoon sax njëriñ yi ci nekk waaye sa borom moo la ko digal nga def ko rek ngir yàlla ne ko digal bu baax bi nga xam ne moo la bind jëlee la ci ñàkk indi la ci am di la xéwal saa su nekk bu la santee dëgg-dëgg war nga koo def rawatina nag mu mel ni moom mu lay sant ba pare defal la ci njëriñ yi nga xam ne moom la ci defal ba pare baax lool mënoon naa jël waxtu yi jóor ko ci kaw nañu day leen julli waxtu yi juróom mu nekk ci sa kaw diis loolu doo xam noo koy defee waaye daf laa jàngal ni nga koy defee te bu la ko santoon te jàngal loolu noo koy defee nga war koo def naka noonu tamit mu digal la dégg nga ni nga koy defee gannaaw bu mu la ko jàngalee gannaaw bu mu la jàngalee ni nga koy defee laa bëgg a wax dafa ànd ak yow accompagner la waxtu bu nekk mu lay fàttali
waxtu bu nekk mu lay fàttali santaane ñu noddu waxtu jotee ñu noddu yëgal la ko nga ñëw ndax doomu aadama fi gën a gaaw a fàtte dégg nga loolu yëpp ay xéwal la mbokk yoo xam ne war nañoo sàmmante ak moom buur bi buur bu baax la dëgg-dëgg buur bu baax la julli nag wax naa sànq ne yi ci nekk ci ay njëriñ ci ni mu mënee tarbiya jaam bi ki nga xamul nu mel jéggi dayo la na salaata tanha anil fahshaa'i wal munkari wala dikrullahi akbar boo demee ci sootu Ankabut Mawlana Cheikh Ibrahim ba mu koy firi na ko firi mu yéeme mu ne julli dafay tàggale nit ki ak mboolem xeeti ñaawteef yi ci wax ak ci jëf waaye nag am na leneen lu mu koy defal loo xam ne da nga akbaru loolu wala zikrullahi akbar di firi maanaam zikrullahi lil abdi akbaru min zikril abdi lillahi mu ne julli dana tàqali jaam bi ak lépp luy wàññeeku ci wax ak ci jëf lépp lu bon lépp luñ sib lépp lu ñaaw daf julli bu jaam bi di julli rek fekk waxkat lu ñaaw la defkat lu ñaaw la julli dana ko tàqali loolu dana ko tarbiya dana ko setal dana ko laabal ba tàqali ko ak loolu mu ne rawatina nag tudd yàlla gi nga xam ne da nga julli mën na ko ci àggali waxul jaam bi di tudd yàlla de waaye yàlla di la tudd yow jaam bi ndax da ngay tudd yàlla ba mujj gi yàlla di la tudd yow kon wala zikrullahi akbar mooy zikrullahi lil abdi tudd gi nga xam ne yàlla nga koy tudd jaam bi waaye du tudd gi nga xam ne jaam baa nga koy tudd yàlla déedéet duwut ne daf laa wax ne la tudd yàlla gën a màgg tudd gi ngay tudd yàlla gën a màgg julli déedéet daf laa wax ne la tudd gi la yàlla di tudd moo gën a màgg loolu Mawlana Cheikh Ibrahim fii sëriñ bi dëgg-dëgg moo dégg yëf yi moo dégg alquran moo dégg wax yàlla moo dégg pay yàlla bi bu waxee bu kàddoo bu haddoo nga xam ne kii direction pay yàlla bi ci loxoom la nekk ak jëriñ jaam yi moo mën a tegtale yàlla sëriñ bu mën a tegtale yàlla ni Cheikh Ibrahim radiallahu anhu sëriñ bu mën a tegtale yàlla ni Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu wa ardaahu mosuma koo gis gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane ku mën a tegtale yàlla la yan nañu ko yàlla fayal te taas ñu ci barkeem yan nañu ko yàlla fayal te xiir ñu ci ay jàngaleem kon julli ñu noonu nettil na ci ay xissa damay ragal mu gën a gudd nettil na ci ay xissa damay ragal mu gën a gudd wala sax ñu ñëw ci njëriñ la ndax ku dégluwul yooyu da nga déglu yeneen ma ne dama doon ragal mu gën a gudd waaye xissa bi am solo boo xam ne defe naa ne jàngale ko njëriñ rek lay doon ndax sëriñ bii di Mawlana Cheikh Ibrahim comme ni ma ko waxee lépp lu mu wax lépp lu mu jàngale njëriñ la dafa indi ci tafsiram ma ne suratul Ankabut bi muy firi laaye ji inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkari wa ladikrullahi akbar mu ne dafa am benn waaye joo xam ne ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku daan bëri lu muy julli la te ku daan rafetal ak julleem la maanaam ku daan rafetal ak julleem la waaye nag léeg-léeg mu jëf ay jëf yoo xam ne daal dafay doy waar saxaaba yi tawatal ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko kii day ku miin jumaa ji la te ku rafet lu muy jullee la waaye daal léeg-léeg daal ñu gis ko ci yoo xam ne daal yu ñu sib la yonent sallallahu alayhi wa sallam ne leen bàyyi leen ko julli gi dana ko tarbiya dana ko yar julli gi bu dëggoo ci moom sellal gi bu fekkee dëgg la julli gi dana ko tarbiya waaye saxaaba yi ñu ne dañoo toog rek gis mu mel ni duhul moom sell lool baax lool loolu julli noonu lay def noonu lay tarbiya yi tamit Mawlana Cheikh Ibrahim ba tey nettali na xissaay ndaw soosu nga xam ne ndaw su baax soosu nga xam ne benn waaye dafa mës a ñëw ci moom ne ko man daal dama am soxla ci yow wax ko soxla sa ndekete
safaan la bëgg. ndaw si ne ko li nga bëgg dey bu fekkee ne nangu nga maa defal li ma bëgg man su boobaa man ma defal la li nga bëgg. waa ji ne ko waaw yow kay lépp loo bëgg ma defal la ko, lépp loo wax ma defal la ko, man kay nag ma nangu li ma bëgg rek. ma ne cëy saay ñi nga xam ne mooy yàlla ci lañu yégee seen bànneex, mooy yàlla ci la ñuy bànneexoo lu nekk la leen jaral na leen seen alal, jaral na leen ñu dox ay distance yu sori. waaye ñi nga xam ne bànneexoo yàlla jarul leen dara nag, ñi nga xam ne jëfal yàlla duñ ko bànneexoo, topp yàlla duñ ko bànneexoo, yàlla jarul leen dara, jarul leen dox sax kilomètre. baagante diggante seen kër ak jumaa ji lu mu jege-jege daf leen di fidd. baagante géewi wasifa yi, géewi zikkar yi, géewi gàmm yi daf leen di fidd. ñoom daal géewi caaxaan yi rek lañ mën a baagante. loolu lu ñu war a seetaan la. ko yàlla na too day maa la ñaan yàlla di ñaan sama bopp yàlla boole ñu jubal. ñii mooy yàlla di ko bànneexoo lu nekk li leen jar. waa ji ne ko jaral na ma lu nekk, loo wax ma def ko. xëy xam na ñoo xam ne boo leen ko waxoon ci yàlla te mën ko xam ko sax du tax ñu def ko. waaye kii ci mooy yàlla lay waxee ne moom luñ ko wax ma def ko. pare na cee joxe alam, pare na cee dégg nga def lu mu mën ak lu mu mënul yëpp. waaye ndaw si moom yare kàlla daf ko bëgg a yar. ndaw si ne ko man daal li ma bëgg mooy suma borom kër waxtu woo xamee ne mi ngi dem ci jumaa ji nga topp ci gannaawam. soo demee julli ci gannaawam waxtu yu juróom yëpp bu ci tardé benn day ko def ba mat ñeent fukki fan. su ñeent fukki fan yi matee ma defal la li nga bëgg. waa ji topp ci gannaaw borom këram ndeysaan di lambar yi te fekk moom def lu bon moo ko tax a jug. mu ngi topp ci gannaaw borom këram te fekk tamit topp ci gannaawam fu bëgg a saay jabaram. est-ce que waaye ndaw si moom yarekat la, xam ne julli yi tamit fu muy yóbbu jaam bi. mën na ko del topp ci gannaaw rek di julli ci waxtu yu juróom. bu matee ñeent fukki fan daal ma defal li nga bëgg. waaye yàlla defal na ko tawfiq ba mu dajeeg jigéen ju baax jooju. jigéen ñi bon yëpp baa ñu nara bon yëpp waaye yal nañ mel ni kii waaye ñi baax yal nañ gën a baax googu yal nañu ko yàlla defal ñu ñëpp mboolem jullit góor ak jigéen. ku la oo ci ñaaw teef nga oo ko ci lu baax. kuy jéem a fexe nu mu lay xooyee ci mooy yàlla nga jéem a fexe ne koy xooyee ci topp yàlla. loolu yàlla ñu ko yàlla defal ñu jikkoo ko. waa ji di dem di topp borom këram ñeent fukki fan yi matagut mu oo ko ne ko la nga doon wax loo ca def. yaa waxoon ne su ma àndeeg yow yaa waxoon ne soo àndeeg sama borom kër ñeent fukki fan waxoon naa ne la kon nga ànd ak sama borom kër ñeent fukki fan. ànd nga ak moom yaa ngi ànd ak moom léegi la ma waxoon nag noo ci mel. ndax xam na ne kii àgg na ci julli foo xam ne julli gi war na koo tarbiya fi mu ne war na koo defar muy seet fu mu toll. waa ji ne ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. yal na ma yàlla musal musuma laa wax loolu musuma xam loolu yal na ma yàlla musal ci mooy yàlla. tarbiya na ko julli gi xéegee na ko. loolu mbokk yi noonu lay julli di def. xisa yi moom la Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu jàngale mu jàngale yoo xam ne jàngale yu am solo la. julli bànneex bu rëy moo ci nekk. yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na wax Bilal ne ko arihna biha ya Bilal waay noppalee ñu julli waaye yow Bilal noppalee ñu julli ndax moom ci julli
ñoo moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ak ñi ko topp ci aw xeetam ci julli la ñuy yëgee bànneex. waaye bégal ñu ci julli waaye bégal ñu ci noddul waaye ñu dugg ci julli gi nag bégal ñu ci nodd gi waaye bégal ñu Bilal sallallahu alayhi wa sallam loolu laa wax. ndax yàlla baax na baax ngoo xam ne oo gi nga xam ne mu ngi koy oo jaamam bi muy bàggante ci waxtu yu juróom waxtu wu nekk nga ñëw jàkkaarloog moom waxtu bu nekk mu lay on di la invité lu mu gàtt gàtt juróomi yoon ci bés. seetal rek yow nañ seet koo xam ne dafa am kilifaam gu ko bëgg moo xam buuri réewam la moo xam sëriñam la bu mu fonk moo xam daal mun na mu doon ku mu fonk lool ku mu bëgg lool. dégg nga koo xam ne du ñëpp mën a jokkoo ak moom te jokkoo ak moom xiw kese ci nekk donc jokkoo ak moom njëriñ kese ci nekk ku jokkoo ak moom sa lépp baax mu wax la ne la bët bu set dama laa bëgg di recevoir juróomi yoon par jour. loolu ku ko amoon da nga daw ba fat ku ko amoon dana la bégloo. am na ñoo xam ne seen patron yi leen liggéeyal rek buñ leen doon oo seen bureau ne leen bët bu set del ñëw ci sama bureau 5 fois bët bu set del dugg sama bureau 5 fois rek mu neex leen. moo xam ñu liggéey présidence la moo xam ñu liggéey ci ministère moo xam ne am na ñoo xam ne ci taalibe yi ci ñi bëgg yàlla buñ doon jokkoo ak seen sëriñ si bët bu set juróomi yoon ñu toog ak ñoom mu dañ leen neex lool. waaw kon ana borom bi subhanahu wa taala nga xam ne moom kuy baax moo ko gën a baax kuy yërëm moo ko gën a yërëm kuy jëriñe moo la dàq jëriñe kuy joxe moo la dàq joxe te moom rek am lu mu joxe kooku bu la ooyee juróomi yoon par bés dëgg-dëgg uyu ko dafa war a nekk bànneex ci yow uyu ko dafa war a nekk bànneex ci yow. comme ni nga xamee ne koo fonk koo yaakaar ci moom njëriñ koo yaakaar mu defal la koo bëgg bu la doon xool ci boppam saa yu la xoolee da nga ñëw. am na ñoo xam ne asi ndaw rek bu leen waxoon ne leen dama laa soxla léegi ñu bàyyi lépp lu ñuy def dama koy jug. kon mbokk yi yàlla buur bu baax la buur bu mën a yërëm la jàmm lañ soxla moom rek moo ko xam xéewal lañ soxla moom rek moo ko xam mucc lañ soxla moom rek moo ko xam kon bu ñu xooyee nañ ko xuy ji ndax liñ bëgg moom rek moo ko xam te xooñu pour jëriñoo ñu waaye daf ñu xoo pour jëriñ ñu ndax xuy ji giñ koy xuyu ñun rek ñoo ci jëriñ doyewu ko dara terewu ko doon yàlla su ko kenn xuyuwutoon itam terewu ko doon yàlla su ko ñëpp xuyoo itam yokk ko dara kon ñun rek lay jëriñ. ndeysaan ci yërmandeem ak ci baaxam tax na bu jaam bi ñëwee uysi ko dem ba bëgg a nuuru ci àddina mu yërëm ko xam ne àddina bii mu nuuru daf koy lor mu xoowaat ko. moo tax ci tusbaar boo ñëwee jul tusbaar dem diggante tusbaar ak takkusaan nga nar a nuuru ci àddina nekk ci yeneen soxla bëgg a fàtte yàlla xëccal la ñu ne allahu akbar takkusaan jot na nga ñëwati uysi. soo julee takkusaan dem bëgg a nekkati ci àddina dégg nga àddina bëgg laa këfati ci sa borom mooy la xëy àddina du sa borom maay sa borom maa la jik maa baax ci yow ñëwal. bu ko defee nga ñëwaat diggante timis ak gaye noonu diggante gaye ak fajar noonu saa yoo jógee ci moom dem war a nuurul feneen rek ci leneen rek war a soxlaal leneen rek mu xoowaal la ci boppam ndax xam na ne moom rek moo lay jëriñ li nga bëgg yëpp moo ko xam moo ko mën loolu dëgg-dëgg yërmande yàlla la. ata mbokk yi jullee ngoog mënoon nañ cee wax lu gën a sori waaye ni muy defaree jaam bi ni mu koy sellalee ni muy defaree ay jikkoom ni muy defaree dégg nga bakkanam ni mu koy setalee dëgg-dëgg loolu lu màgg la. yëngatu yi ngay yëngatu yàlla di la ci xéegee ci ay payam xéeguwaay yoo xam ne xéeguwaay yu kawe la di ci sellal sa bakkan
dégg nga di ci defar sa jikko di la jàngal nga am benn jubluwaay waxuma dara waaye bànneexoo yàlla bi ci nekk rek daf koo jar. moo tax buñ ko caaxaanee nañ leen koy teel a waajal, nañ leen xam nañ koy waajalee, di ko waajal di ko matal ni mu waree, di ko rafetal yi tamit buñ ko caaxaanee mukk. kon mbokk yi mën nañoo dugg nag fi mu ne ci darsa bi nga xam ne moo ñu taxaw na jug te mooy jàng bunt bi nga xam ne mooy jàngale julli. yii yëpp nag gudd na lool, laytaay bii ma ci def laata may dugg ci bunt bi gudd na lool, waaye màgg bi nga xam ne julli màgg na ko ci suñ xol, cër bi mu am ci suñ xol rek moo ko waral. moo tax ñu laytaay ko benn façon laytaay bi pour ñaax suñ bopp, pour ñaax leen, pour fàttali suñ bopp, pour fàttali leen. fi mu ne ñu dugg ci bunt bi, ñi ngi war a jàng kon tey bunt bi nga xam ne mooy jàngale farataay julli ak i sunnaam ak i ngëneelam ak yi ci sib. borom Ashmawi ne fa amma faraidu salaati ne def ne baabu faraidu salaati li may bunta biral la farataay julli wa sunaniha ak i sunnaam wa fadailaha ak i ngëneelam wa makruhatiha ak yi sib ci julli. fa amma faraidu salaati daal farataay julli fa salaasata ashara ñett ak fukk la. mu ne bunt bi mooy jàngale farataay julli ak i sunnaam ak ngëneelam ak yi sib ci julli. mu ne farataay julli nag dégg nga fukk la ak ñett. bi ci njëkk an niyatu mooy ene moo njëkk ci farataay julli yi. ene nag barabam mooy xol. soo ko waxee ne maa ngi ene julli tusbaar masalan, farataay tusbaar maa ngi ene pour joxe ko, ba tey baax na, waaye daal li gën mooy boo ko fasee ci sa xol rek mat na. ene nag mooy li nga xam ne moom rek moo mën a jëf ci li ñëwagut, comme li nga xamee ne rëccu moom rek moo mën a def ci li moo mën a jëf ci li passé. ene mooy jëf ci li ñëwagut, rëccu mooy jëf ci passé. mboolem xeeti jaamu yàlla yi bu ci ene jiituwut duhul yàlla. boo doon julli di sëgg ko siggi di rokoo ko sujjóot te ene woo duñ ko tuddee julli, duñ ko tuddee jaamu yàlla. boo doon xiifal ak mar te ene woo ci jaamu yàlla duñ ko tuddee koor. aj noonu, asaka noonu demeet. ene mooy tàqale kon jëf yi ci ñeexal yàlla, yi nga xam ne moo ci doo jaamu yàlla ak yi ko ci doxul. kon farataay julli ene moo ci njëkk, barabam mooy xol. dégg nga boo ko fasa ci sa xol rek mat na. wa takbiratul ihrami ak kaabaru armal mooy ñaareel bi. kaabaru armal mooy kaabar gi nga duggee ci biir julli gi. wal qiyaamu ak taxawaay laha ñeel kaabaru armal, taxawaay bi nga xam ne moom ngay taxaw booy kaabaru armal kooku it farata la mooy ñetteel bi. wa qiraatul fatiha naka noonu jàng fatiha yi tamit farata la ci julli. wal qiyaam ak taxawaay laxa bu ñeel jàng fatiha moom it farata la ci julli. wa rukoo ak rukoo farata la ci julli. wa rafu ak yëkkatiku min hu tukkee ci rukoo gi moom it farata la ci julli. wa sujuudu ak sujuud farata la ci julli. wa rafu ak yëkkatiku min hu tukkee ci sujuud gi moom it farata la ci julli. wal juluusu ak toog minal jilsatil axirati ci toogaay bu mujj ba bi qadri salaami kem salmal. toogaay bu mujj bi ngay toog dégg nga xam ne foofu ngay salmalee, toogaay boobu dégg nga boo fa ngay waxee asalaamaaleykum jotaay boobu ngay toog, fa ngay waxee asalaamaaleykum jotaay boobu diggante fa ngay waxee asalaamaaleykum jotaay boobu nga toog, kooku la wax ne farata la ci julli. dégg nga sa toogaay bu mujj nga xam ne moom ngay selmalee, kooku
kem la ngay sëlmal jotaay boobu ngay toog la wax ne dégg nga jotaay boobu farata la ci julli wasalaamu ak sëlmal ci boppam al muarrafu ba de buñ xamle ba de buñ maarifa bi alifu ci alif wala laam ak laam ba ngay sëlmal nga ne assalaamu aleykum kooku farata la nga indi alif gi ak laam gi kooku farata la nga ne assalaamu aleykum bul wax ne salaamu aleykum comme lii ñenn ñu bëri di def bul wax loolu salaamu aleykum de bul wax da nga naan assalaamu aleykum indi alif ak laam gi kooku farata la nga ne assalaamu aleykum kooku farata la wa tumaaninatu ak dal nga dal ba nga taxawee da nga taxaw ba ku toll fee seen la dana gis ne dana xam ne kii ku taxaw la ba nga rukooyee da nga dal ba ku toll fële seen la dana gis ne kii ku rukoo la ba nga sujoodee da nga dal ba ku toll fee seen la dana xam ne kii ku sujood la noonu lañ bëggee nga dal wala i'tidaalu ak nga ak yemoo maanaam yemale cër yi nga yemale say cër looy farata la ci julli maanaam tànk bi bu mu jëm kanam tànk bee jëm gannaaw wala mu nga taxaw taxawaay bu dëng wala taxawaay bu jeng wala yu demee noonu lu dul ne dafa nekk am mbind rek dégg nga dañu bëgg nga yemale nga taxaw tànk yi yemoo cër yi yëpp loxo yi yemoo lépp jub kocc dégg nga loolu lañ bëgg kooku mooy i'tidaal nga yemale dégg nga yemale cër yi kon fukk ñett yi mooy farata ci julli fukk ñett yi mooy farata ci julli moom la branchement yooyu jàngale am na yeneen téere yu jàngale yeneen dégg nga uteele ci borom xam-xam yi am na ñu ko yokk waaye moom fukk ñett yi la jàng te ku ko doyloo i tamit wax dëgg yàlla mu doy waaye nag yi nga xam ne ni moom la ci yeneen téere yokk buñ demee ba agsi ci téere yooyu incha allah dañ ko jàngale waaye moom fukk ñett yi la jàngale dégg nga kon ci tënk daal farataay julli fukk ak ñett la eene kabru armal taxawaayu kabru armal jàng fatiha taxawaayu jàng fatiha ruko ak yëkkati ko tukkee ci ruko gi sujjóot yëkkati ko tukkee ci sujjóot gi ak toogaay bi ngay toog bu mujj bi ngay toog pour sëlmal diiran la ngay waxee asalaamaaleykum diggante boobu nga ne asalaamaaleykum diggante soosu rek kooku moo ci farata dégg nga ak nga wax asalaamaaleykum indi alif ak laam gi ak nga dal ak nga yemale say cër kii mooy fukk ak ñetti farata yi léegi nag am na benn tënk boo xam ne nii daan nañu ko jàngal ca daara ja loolu danay dimbali nit mu mën a xàmmee farata yi dañ lay wax ne la julli ñaari mbir la dafa mel da ngay xaaj julli ñaari xaaj julli ay jëf la ak ay wax boo doon jëf rek te waxoo julli gi matul boo doon wax rek te jëfoo julli gi matul julli ay wax la ak ay jëf mboolem jëfi julli yëpp farata la ba mu des ñett jàppal ne mboolem jëfi julli yi mboolem jëf yi ñuy jëf ci julli yëpp farata la ba mu des ñett rek ñett yi moom du farata mooy raf'ul yadayni indal ihram yëkkati gi ngay yëkkati sa ñaari loxo ba ngay kabaru armal ba mu tolloog sa nopp yi maanaam yëkkati gi ngay yëkkati sa ñaari loxo ba mu tolloog sa nopp yi booy kabaru armal kooku jëf la du farata al julusu li tashahudi toog bi ngay toog di taaya maanaam diggante da ngay jàngee taaya ba toog boobu ngay toog fa ngay jàngee taaya diggante soosu ngay toog kooku du farata liñ la wax ne la mooy farata mooy fa ngay waxee asalaamaaleykum waaye fa ngay jàng taaya ba kooku moom du farata kon jàppal ne ñaar te yaa munu bis salaam yi ba ngay selmal nga gestu nga xool ci sa boori ndeyjoor ne asalaamaaleykum kooku jëf la waaye du farata kon mboolem jëfi julli yi farata la ba mu des ñett yëkkati sa ñaari loxo ba ngay kabar armal kooku jëf la du farata toog bi ngay toog jàng taaya diiran boobu ngay jàng taaya gi toogaay boobu jëf la waaye du farata geesu gi ngay geesu sa ndeyjoor bi ngay sëlmal yóbbu sa xarkanam ci ndeyjoor nii kooku jëf la waaye du farata
ñett yooyu rek nag moo nekkut farata ci mboolem jëfi julli yi léegi nga ñëw ci mboolem waxi julli yi mboolem waxi julli yi benn du ci farata ba mu des ñett mboolem waxi julli yi duñ farata ba mu des ñett yooyu ban ak ban la bi ci njëkk mooy takbiratul ihram kàbbaru amal nga ne allahu akbar kooku wax la allahu akbar ba ngay dugg ci julli gi nga ne allahu akbar kàbbaru amal nga duggee ci julli gi kooku wax la farata la qiraatul fatiha jàng fatiha kooku wax la farata la assalaamu aleykum kooku wax la farata la ñett yi rek ñooy farata ci mboolem li ñuy wax ci julli kàbbaru armal jàng fatiha assalaamu aleykum su mooyee ñett yi yëpp dara du ci farata yaakaar naa ne dégg nañ li ma wax kon loolu mooy suñ darsab tey bi di suñ juróom-ñeenteeli dars ci Ashmawi foofu la ñuy am incha allahu dars bi di ñëw ñu ñëw ci sunnayi julli ak ngeneelam ak yéen ci sib allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih ma ughliqa wal khatim ma sabaqa nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin